tabarakallahu kon ni ma leen ko junjee rek noonu la demee mag ñi yëkkati woon alquran ñàkkuñ dara ndax alquran nga leen yëkkati te alquran ku mu yëkkati kenn mënut laa daaniti alquran moomu nag waxoon naa la téeméeri saar la ak fukk ak ñeent saar ya wàccoon Màkka limal naa le ko ya wàccoon al madinatul munawwara tamit limaloon naa la ko tey nag damay jëm ak yow tabaarakallaahu ci saar wi njëkk ci kaamilu alquran bi nga xam ne moo ubbi kaamil bi boo ubbee rek moom ngay njëkk a daj muy faatixatul kitaab te tamit nii lañ ko mokkalee woon ci toftaleeg yonent bi waxoon naa la ni alquran wàccee ci toftale waaye toftale bi ñu toftalee ko ci kaamil bi mooy la ñu wattoo ci dënn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saaba yi mu wàcc taabiin yi wàcc tey ba kaamil yi tasaaroo moo waral téere boo ubbi rek fatiha ngay fekk moom mu nekk lu tuddee fatiha moom nag tabaarakallaahu bala ñu koo firi ñu jël menn mbokk ci daara ji mu jàngal ñu ko ñi mën a barkeeloo fatihatul kitaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم tabarakallahu fatihatul kitaab mi ngi noonu di saar wi gën a tedd ci alquran buñ la ko laajee mooy fatihatul kitaab loolu la yonent bi waxoon saxaabi yi ba muy julli mu woo ko kooka julli ba pare door a ñëw wuy si yonent bi ne ko xanaa jàngoo ci alquran yàlla ne bu ma leen wooyee man yàlla ak yonent bi dem leen ngeen wuy jule istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuhyikum ba mu ñëwee nag mu ne ko dama la doon bëgg a jàngal saar wi nga xam ne moo gën a tedd ci alquran kon kooku yonentoo ko waxal boppam muy fatihatul kitab di saar woo xam ne juróom-ñaari aaya la waaye boo doon calculer ay baatam ñaar fukki baat lay doon ak juróom-ñett baati fatiha ñaar fukk la ak juróom-ñett mooy tolloog rëddi baaraam yi yàlla wërsëgal nit ci loxo xam naa sax danañ ci sàcc rek ci barke mag ñi nga xam ne dañ ci daan def taxsin boo xam ne bu ko nit ki xasee léemoo ci suba wala mu léemoo ko ngoon yàlla mën na koo dimbale bu ñu doon dajale asamaan seeg suuf si sax mën na ci mucc tabaarakallaahu buñ daan xëy daanañu def ne bismillaahi rahmaani rahiimi alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahimi maliki yawmi diini iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in ihdina siratal mustaqim sirata ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin mu tolloog rëddi baaraam yi nekk ci nit tolloog baati fatihatul kitab bi taxsin bu mag la boo xam ne ku ko xëy léemoo bu ñu doon dajalee asamaan ak suuf ci baax ak yàlla dañ ci mucc ku ko tamit ngoon gi nga léemoo ko bu ñu doon dajalee asamaan ak suuf dañ ci mucc loolu mi ngi mbokk ci min asaari tariqa tabaarakallaahu fatiha googu fatiha nag tedd gi mu tedd moo waral mu bëri ay tur fatiha moom kenn rek am na lu mat ñaar fukki tur benn jëmm nag boo xamee ñaar fukki tur su fekkee am na lu muy tegtale xanaa li borom xam-xam yi wax ne inna kasratal asma'i tadullu ala sharafil musamma
mu ne bëri tur day tegtale tedd ak la ñuy tudd fatiha turam yow bokk na ci fatiha dañ koy wax danañ koy tuddee saboul masani danañ koy tuddee umul kitab danañ koy tuddee suratul kanzi danañ ko tuddee kaafiya dañ ko tuddee waafiya dañ ko tuddee waaqiya di ko tuddee shafiya di ko tuddee tamit shifaawu ak ruqiyatu danañ ko tuddee tamit masalatu munaajaat tafwid su'al fatihatul quran dañ ko tuddee tamit suratu salaati mooy julli maanaam saaru julli wi ndax julli mënta wér génn julli ci farata te fekk jàng la fatihatul kitab moo xam yow kenn la moo xam ilimaan nga da foog nga jàng fatiha mu des nag ñettay julli su fekkee da ngay julli yow kenn boo jàngut fatiha sa julli gi wér ndax yonentu bi ne la salata liman la fatiha am riwaay bi ne la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab kon boo julli yow kenn foog nga jàng fatiha su fekkee da ngay julli tamit yi jiite nit ñi soo jàngut fatiha sa julli gi wérut dugg nga ci la salata liman la fatiha la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab waaye nag ñetteel ba mooy su fekkee da ngay julli ñi jiite la ñaari julli rek la mën a jiite benn mu nekk julli gu ñuy biral wala mu nekk julli gu ñuy yeelu buy julli gu ñuy yeelu sopp nañ nga jàngandoor ànd ak ka lay jiite waaye xattaa li nga doon jàng bu jeexut bu rukkoo waaye da ngay bàyyi nga dem rukkoo ànd ak moom du yàq dara ko julli ga su fekkee julli biral la nag moom da ngay noppi nga déglu ko ndax kat yàlla dafa ne ida quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun moo tax ci mazhabu Malik bu la nit di jiite julleeg biral yow waruloo jàng ndax jàngam mooy yóbbaale seen jàng loolu tamit sax al yonentu bi wax na ko yonentu waxal na boppam ne xawlul imaam yi xawlukum mu ne waxu ilimaan mooy seen wax ndax su fekkee dañu bokk lu ñuy def di ko defal kenn doyloo kenn ci suñu biir mu war koo jiite kooka bu waxee waxaaleen la ñëpp ñun ñi tey bu ñu amoon audience ak président wala génn kilifa te li ñu bëgg lenn la ci suñu gox wàllu courant la wàllu ndox la su boobaa buñ bëggee wax ñun ñëpp wax nga jaxasoo ba kilifa du xam lu muy defati waaye buñ tànnee kenn ne ko waxal ñu bu waxee rek yóbbaale waaye nag su fekkee dañu war a gisee kilifa bi te duñ gisee ak moom kenn ku nekk mën ngaa wax sa soxla te kenn du la dégg su boobaa ñëpp mën nañoo wax moo waral buy jullee gi yàllu donte dañ laa jiite man ngaa wax parce que wax nga kilifa gi sa soxla kee wax na soxlaam moom ni ñu dégg waaye kenn déggul sa morom su fekkee tamit maanaam julli koo xam ne kenn la mi ngi mel ni yow mu gisee audience yow kenn rek su boobaa sa soxlaay bopp la boo fa nekkee mu laaj wax ca kaw waxal ca kaw bu laajee wax nànk tamit waxal nànk ndax moom rek lay dégg kon ñett yi rek ñoo fi nekk moo waral kon lu mat juróom-ñetti fukki saxaba ci saxaba yonantu bi d'accord nañ ne bu la imaam di jiite boo jàngut fatiha tamit sa julli moom wér na te loolu tamit julli gi sax feeñal na ko yaa ngi nii tey boo duggoon ci julli tardé maanaam fatiha tardé saa ñëw fekk imaam di rukkoo nga kabaar xarmal fekkee rukkoo ba sa cër ya dal ca bokk nga ca rakkaa ba te fekkee woo maanaam saawa ak fekkee woo fatiha kon nag ba yonent bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab am la mais dañ koo taxsiisal ci usul maanaam boobaa ni ñu ko taxsiisal da ngay laaj ne ñaataay julli ñu ne ñett nga ne kon ñaar moom la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab mooy kuy julli yow kenn wala ngay julli jiite waaye su fekkee nag dañ laa jiite su boobaa yonent bi dafa wax ne xawlul imaami xawlukum demal ci Muwatta da nga ci fekk xadis boobu kon loolu nekk na loo xam ne lu leer la fatihatul kitab moomu tamit wax naa la turam ya bokk na ca danañ koy tuddee maanaam suuratu ruqiya mooy saaru mocc wi ba jamono yàqu bu nit nekk fa mu newoon lu nit tawat wala ci soxla àdduna ci problème boo ko jàngalee fatiha rek soxla di faj waaye nag léegi fatiha ma nga fa mu nekkoon waaye ñun ñoo ne fa ñëwutoon moo tax nit day am problème moo xam ñàkk la feebar la jafe-jafe àdduna la nga jàng fatiha du faj nga jàng xuloo du faj nga wàccee kaamil da am nañu jàng wàccee ba wàccee ay téeméeri kaamil waa ji ne sëgg rek kenn mënu ko taxal kon lu ko waral mooy nit ñen ñoo ne fañ warutoon a ne waaye fatiha moom ma nga fa mu newoon ba tey waaye su fekkoon ne ña nga fañ newoon fatiha fekk ñu fa mu newoon luñ bëgg rek laa loola mën a faj waaye léegi nit day ñëw wax la problème loo xam da nga ko bind loo xam da nga ko ñaan waa ji ne sëgg rek doo ko mën a taal mukk waaye gis nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatiha rek ci la daan ñaan li gën a bëri ñaan ku muy ñaan fatiha la ko daan ubbee te lu mu ca ñaan rek yàlla wan ko sahabaam yi noonu ba benn bis mos naa yónni benn sariyatu mooy ñàngal xare boo xam ne yonent bi demul ñooña dem ba ci yoon gis genn gàdd ak arab toog ñu ñaan leen ne ñu ne dañoo xiif bëgg a lekk bëgg nañoo naan ñooñu faale wuñ leen yàlla dogal ñu dem ba wan leen gannaaw rek doomi buur ba jaan màtt ko ñee nag am problème yónnee ne gaa yi romb fi de dem leen ngeen laaj leen ndax amul ci ñoom ku ci mën a mocc ak jaan kenn ci saaba yi taxaw ne man de mën naa mocc
ñëw ba mu ñëwee ñu indil ko doomi buur bi mu jàllar bi ko njàng Faatiha taf li ko rek jaan ji maanaam wàcc ñu jël xar yu bëri ak ay gàtt boole ko moom ne ko lii ñoo la ko weexalee moom nag ñu mu caa lekk dara ba mu ñëwee wax ko yonent bi ne ko man de tey dama am gis ko am problème tànkam di métti jaana ko matt Faatiha laa ko jàngal waaye gis nga jaan ji wàcc na xar yi yëpp ci ay gàtt moom ci lañ ma ko weexalee ma ne bala ma koo lekk fokk ma laaj la ko yonent bi ne ko lekk ko waaye nag sédd ma ci bu ma ci fàtte kon ci lañ jëlee ne weexal dagal na kooku kon mooy ki njëkk a wax yonent bi loolu yonent bi yëkkati wax ko loolu ne ko mën nga cee lekk waaye bu ma ci fàtte jox ma ci sama wàll te kooku Faatiha la ko jàngal donte Faatiha sax du rek waaye léegi ñun lu ne la ñuy jàng nekk fa ñaamoon rek kon loolu tax ñu ko tuddee saaru mocc wi waaye gis nga ko tamit dañ ko tuddee saaru shifa mooy saafara yonent bi daana wax ne ku Faatiha mënta saafara xul walaaw mënul laa saafara dara mënutut laa saafaraati kon mag ñi ci yooyu rek lañ daan faj seeni soxla am na mel ne mag ci mag ñi dafa dem benn waaye dafa ñëw diis ko soxla bu rëy wax ju dul jeex mu bindal ko Faatiha ne ko demal boo demee nga sangoo ko waa ji génn sox firi ko rek ubbi leetar bi fekk muy Faatiha mu ne man di sëñ bi dafa may fontoo li ma ko weexal ni mu toll Faatiha rek la ma bindal daal di ñëwaat ci sëñ bi ne ko man de sëñ bi Faatiha rek nga ma bindal xanaa da nga juum ña jaawalee saafara yi wala déet mu ne ko Faatiha laa am di awma lu gën a rëy Faatiha mu ne ko Faatiha ñëpp xam nañ ko mu ne ko bindal moom mu bind bi mu paree mu ne ko taalal mu taal mu ne ko booleel ñaari téere yi nga lakk leen waa ji daal bay basam di jege taal ba rek la lakk ba ko sëriñ ba joxoon lakk mu bëgg koo jaral mu ne ko ku yàlla dina la dimbale kenn mënu laa dimbale jugal nga dem kon mag ñi lépp luñ doon def ci Faatiha lañ ko daan defee kon Faatiha ngóob di juróom-ñaari aaya di téeméeri xaraf ak ñeent nekk ñaar fukki baat tamit ak juróom-ñett muy saar woo xam ne li gën a wér te gën a siiw ñaari yoon la wàcc ci yonent bi ñaari yoon wàcc na Makka waaye wàcc na tamit Madina ndax kat wérul ci sunna ne yonent bi mas naa julli genn julli gum jàngul Faatiha loolu gisuñ ko ci sunna te nag ñu ngi farataalee julli ci moom ca Makkatal Mukarram kon ñu ne jamono dañuy farataal julli lañ wàccee woon ci moom Faatiha ba mu ñëwee Madina tamit ñu wàccee waat ci moom Faatiha kon wàccee nañ ko ñaari yoon moo waral booy seet turam yi sax loolu dana ci feeñ turam yi ñetti tur ñoo ci gën a siiw Faatihatul kitaab siiw na umul kitaab siiw na waaye sabool masaani tamit siiw na Faatihatul kitaab mooy moo hubbi lépp mooy hubbi bunti aljanna mooy hubbi bunti xéewal yi moo hubbi téeréeb yàlla bi mooy hubbi ñaan yi mooy hubbi jëflante yi kon bëri lu muy hubbi moo tax ñu tuddee ko Faatiha ji tekki aji hubbi ji mooy caabi umul kitaab mooy aslu mooy cosaanab téere bi moo waral boo jàngee Faatiha moom kenn mel na ni jàng nga alquran lépp danaa ci yegsi sabool masaani ci boo seen tudd ko mooy juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci njàng ñenn ngeen ne déedéet mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc ñu ne ñaari yoon la wàcc na Makka wàcc na Madina comme ni la ko waxee yàlla wax na ko ne ko wala qad aataynaaka sab'an min al masaani ñu ne sab'an min al masaani bi mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc Makka ak Madina ñenn ngeen ne déedéet mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng parce que booy see Faatiha li ëpp ci ay baatam ñaari yoon la ñëw yaa doon jàng Faatiha léegi ne bismillahi rahmaani rahim wax nga rahmaani rahim kon jàppal nga déparaat ne alhamdulilahi rabbil alamin waxaat nga rahmaani rahim kon rahmaani rahim ñëw na ñaari yoon ba nga ne rahmaani rahim ne maliki yawmi diin ne iyyaka na'budu waxaat ba iyyaka nasta'in kon iyyaka ñëw na ñaari yoon nga waxaat ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne ihdina siratal mustaqim ne siratal lazina kon baatam sirata ñëw na ñaari yoon nga waxaat ne an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin kon baatam alayhim ñëw na ñaari yoon ñu ne kon nag rahmaani rahim ñaari yoon iyyaka ñaari yoon ba tey maanaam sirata ñaari yoon alayhim ñaari yoon ñu ne kon nag mooy juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci njàng ndax li ëpp ci ay baatam dañ koo baamu ñaari yoon ñeneen nga déedéet juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci wàcc la wàcc na Makka wàcc na Madina kon loolu tamit di ko tuddee sab'ul masaani gis nga ko tamit yàlla toujours limab juróom-ñaar da koo neex ba tax na secret yu bëri yàlla nga ko taxañ ci juróom-ñaar boo doon seet tey asamaan si juróom-ñaar la boo doon seet tey suuf si juróom-ñaar la boo doon seet tey yow mi aji Makka di wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon nga ko wër gis nga ko tamit maanaam ba ngay dem tamit Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon la taxawaaye mooy juróom-ñetti yoon kon secret yu bëri ci lu yàlla yi dëxëñ boo ko secret da ngay fekk muy set moo tax tamit maanaam Faatihatul kitaab ñëw tamit di set aaya waaye Faatihatul kitaab mii bu la neexoon nga ne mooy alquran li muy rëy juróom-ñeenti yëf lay traité juróom-ñeenti yëf rek moo nekk ci alquran boo ko seetee am na sant yàlla ñaareel bi alquran am na dëxal alquran am na tëkku alquran am na jaamu yàlla ci cadre sharia am na jaamu yàlla ci cadre xaqiqa alquran am na ñaan
alquran am na qissa alquran am na waaraate yooyu yëpp boo ko doon tënk mi ngi ci biir fatihatul kitab bi nga commencé fatiha ne alhamdulillahi maanaam rabbil alamin xeeti sant yàlla yëpp dugal nga ko ba dugalaale nga sax wéetal yàlla waaye gis na ko tamit ba nga ne arrahmaani kooku dëhël la ba nga ne arrahimi kooku tëkku la ba nga ne maliki yawmi diini kooku jox nga yàlla gëddëm lu mu am lépp jox nga ko lii ak manque tamit dàqal nga ko ba nga ne iyyaka na'budu jaamu yàlla ci cadre sharia la wa iyyaka nasta'inu jaamu yàlla ci yoonu xaqiqa la ihdina siratal mustaqima ñaan la siratal ladina an'amta alayhim xisa la ghayril maghdubi alayhim wala daalina waaraate la kon fatiha juróom-ñeenti yëf lay traité boo ñëwee tamit fatiha alquran tamit juróom-ñeenti yëf lay traité yëpp mi ngi ci biir fatihatul kitab di lay xamal tamit ne fatiha mooy alquran li muy rëy rëy ñëw na leeralal ñu juróomi ponk lislaam yi muy tudd baatu seede bi julli juróom or weeru koor joxe asaka aj màkka juróomi yëpp mi ngi ci biir fatihatul kitab laa ilaha illallah am na ci alquran yaa jàngoo ne fa'lam annahu laa ilaha illallah julli am na ci alquran xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta joxe asaka am na ci alquran yaa jàngoon maanaam xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha or weeru koor am na ci alquran yaa jàngoon kutiba alaykum siyam aj màkka am na ci alquran yaa jàngoon walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila waaye juróom yooyu yëpp mi ngi ci biir fatihatul kitab am na tudd baatu seede bi am na julli am na woor am na joxe asaka am na aj màkka benn bu ci nekk nag dafa ñëwee ci turu yàlla ndax fatiha juróomi turu yàlla la nekk tur bu ci nekk benn ponk lay jungi ci ponk yàlla yi bi ci njëkk moo doon tudd baatu seede bi yaa ko njëkk a waxee ba nga ne alhamdulilahi tudd nga baatu seede bi moo tax yonent bi ne kuy wax ne alhamdulilahi ak ki wax laa ilaha illallah ki wax alhamdulilahi moo ko ëpp yoon ñu ne ko lu tax mu ne ki wax alhamdulilahi dañ ko bindal fanweer ki wax laa ilaha illallah ñaar fukk ñu ne ko lu tax mu ne ki wax laa ilaha illallah dafa wéetal yàlla rek waaye santut ko ki wax nag alhamdulilah dafa boole wéetal yàlla ak sant ko moo waral fanweer lañ koy bindal ba nga ne tamit rabbi mooy tekki ajiyaar kuy defar koo xam ne tamit dana yéwénal baaxal la ku tudd loolu sa xel daj julli ndax julli day baaxal jaamam yàlla bi di dugal ci moom jikko yu baax di ko teqale bépp jikko ju bon moo tax yàlla ne woon inna salata tanha anil faxshaa'i wal munkar te nag moo war a muy rabbil alamin yàlla mooy yar ay mbindeefam teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba nga ne tamit arrahmaani dugal nga bi maanaam woor weeru koor ndax loolu yërmandi la woor weeru koor bokk na ci xëdëf bi tax yàlla sant ñu ko bëgg ñu am yërmandi rek moo waral maanaam mu mosal la xiif mosal la mar ci lu mat fukki waxtoog ñaar léeg-léeg mu ëpp ko léeg-léeg mu manqué ko bu ëllëgee bu ñu taxawee sa kanam ne sama kër ceeb nekkul fa tey taxalu ma añ nga ne man de mosoon naa xiif lu métti la bu taxawal ma dimbale ko waa ji ñëw ne la sama robinet yi coupé nañ ko amatuñ lu ñu naan amatuñ ndox muy jëfandikoo nga ne ñàkk ndox lu jëf lu métti la ndax man toog naa fukki waxtoog ñaar wala lu ko ëpp yoo xam ne naanuma kon mar lu métti la dimbale ko ca facture am ba kon maanaam rahmaan moo taxawaayu weeru koor ndax yërmande rek moo tax ñu mën a dimbale nit waaye nag tey bu weeru koor amutoon ñu bëri boo leen xiif métti na duñ ko xam ndax ñi ngi yore seen frigidaire ñàkkut dara boo leen tamit mar am na duñ ko xam ndax maanaam luñ war a jëfandikoo yëpp am nañ waaye rahimi tamit mooy joxe asaka ku amul yërmande dëgg-dëgg mënoo joxe asaka yàlla jox la lu ëpp sa soxla nga denc ko ren ba déwén te defaloo ko lu tax mu jox la ko ñi ko xañ defuñu ko lu tax mu jox leen mu xañ leen ko nga nangoo jël li nga am bokk ko ñoom kooku ku amul yërmande mënu la ko waaye maaliki yow mi diine mooy aj màkka ndax maanaam mooy tekki yàlla mooy buurab bi sa fayda xam nga bi sa fayda di màkk di maanaam alaxira ñëpp ay daje ci mennam penc doo xàmmee buur doo xàmmee baadolo kenn du sol tubay kenn du sol dàll ñëpp dañuy raflewu dox maanaam ci ak fandaañu ñëw di wuy si benn buur pour mu fay leen seen i jëf loolu ñu doon naan lool aj màkka doo fa xàmmee buur doo fa xàmmee baadolo amul sol yëre ñëpp rek dañuy teraxlaayu lëkkaayoo benn yëre bokk lu ñuy def wuy si benn buur di wër genn kaaba ngir yaakaar mu fay leen kon lii muy juróomi turu yàlla yi nekk ci fatiha turu wu ci nekk tamit ak ponk ak boppam ponk bu ci nekk tamit lay judi kon fatihatul kitaab a ngóob boo ko see tamit fatihatul kitaab gannaaw bi mu jàngalee juróomi ponk lislaam yi jàngale alquran ak boppam jàngale na diine ndax bu ñu laajee diine ñett la diine mooy lislaam iman ihsaan ñett yëpp mi ngi ci fatihatul kitab yow bi nga ubbee fatiha dooree ci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin li ko dooree fa ba ci maliki yawmi diin yëpp yaa ngi jàngale mbiram iman muy gëm yàlla muy iman li ko dooree ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kooku yaa ngi jàngale mbiram lislaam wane yàlla rek lañuy jaamoom la ñuy dimbandikoo di ko dere ci ihdina siratal mustaqim ba nga saar way jeex mi wala daal yi nag yaa ngi jàngale bi leen rafetal ba tax na ne maa ngi koy rafetal di ko sàkkoo ci kenn di ko mën rafetal muy ñaan rek mu teg ma ci yoonu siratal mustaqim muy yàlla kon boo seetee kon fatihatul kitab ëmb na diine ndax moo ëmb lislaam ëmb iman ëmb tamit bi maanaa ihsan
mbooleem tamit alaaka yi ñuy soxla yépp mi ngi ci faatixatul kitaab. alquran li ko tax a jug yépp bokk na ci nit ki fexe ba defaru nit ki texe tamit gannaaw bi mu defaroo fexe ba maneeg boromam ñaareel bi tamit mu fexe ba maneeg moromam yépp mi ngi ci faatixatul kitaab ndax nit mënul defaru mukk te alhamdulilahi rabbil alamina rahmaani rahimi maliki yawmi diine jiituwut ci moom yooyu kum sax ki sappal defaru nga iyyaka na'budu ku ca nekk wa iyyaka nasta'inu mane nga ak sa borom ihdina siratal mustaqima jooju nga jàppoo dugalaale ci ñëpp tànn ne ñett yi wala fi ne benn bi rek laa bëgg a bokk dugalaale ci tamit sa morom yépp kon lépp lu ñuy soxla rek maanaam mooy fatiha moo tax fatiha mooy alquran ku ko firi moom kenn firi nga alquran lépp ku ko gëm moom kenn gëm nga alquran lépp ku ko jàng moom kenn jàng nga alquran lépp moo tax ulamaaw tafsir dañuy wax ne téeméeri téere ak ñeent ñoo ma sa bàyyeekoo ci yàlla ñëw ci jaamam yi téeméeri yépp yàlla dëxëñ na ko ca ñeent ya ñu ngi ci tawreet linjiil sabuur furqaan boo leen jàngee ñoom ñeent jàng nga téeméeri téere yépp waaye tamit boo seetee ñetti téere ya tawreet ak linjiil ak sabuur yépp dëxëñ nañ ko ci alquran boo ko jàngee moom kenn jàng nga téere yépp moo tax ñu ko tuddee quran mu bàyyi ko ci xaru bi maanaam jàmm dagale bi dagale téere yépp moo tax waaye alquran tamit yéppam jël nañ ko dëxëñ ko ci fatihatul kitaab moom kenn boo ko jàngee firi ko wala nga gëm ko jël nga alquran lépp ñu ne tamit fatihatul kitaab léppam jël nañ ko dëxëñ ko ci basmala gi mooy bismillahi rahmaani rahim gi bismillahi rahmaani rahim gi tamit la ca nekkoon lépp dëxëñ nañ ko ci baag yi ndax baag boobu bihi kaana maa kaan wa bihi yakunu maa yakun kon gis nga basmala gi ñu ubbee fatiha gi mooy lépp basmala ak boppam boo ko doon calculer fukki xaraf la ak juróom-ñeent fukki xaraf la ak juróom-ñeent basmala bismillahi rahmaani rahim bëkki néegi safara ya nga xam ne ñoo jël nit ñi di leen dugal kenn du génn fukk lañ ak juróom-ñeent moo waral boo jàngee bismillahi rahmaani rahim xaraf wu nekk dana la musal ci benn bëkk néeg ak safara ku mukki ci bëkk néegi safara mukki ci safara ndax alquran dafa ne woon alayha tisaata ashar waaye nag ba mu nekkee alayha tisaata ashar bi basmala tamit nekk fukki xaraf ak juróom-ñeent boo ko jàngee rek mukki ci ñoom basmala tamit boo ko seetoon dafa ñëw ngir firi mbooleem turu yàlla yi turu yàlla yépp yi ñu soxla turu yàlla yépp juróom-ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom-ñeent wala nga ne yàlla ñetti junne tur la am junne bu njëkk ba malaaka yi rek ñoo ko xam junneem ñaareel ba yonantu yi rek ñoo ko xam junneem ñetteel ba mu jël ñetti téeméer ya ay turam def ko ci tawreet linjiil ma def ñetti téeméeri turu yàlla zabur am ñetti téeméeri turu yàlla alquran ñëw am juróom-ñeent fukki turu yàlla ak juróom-ñeent tur yooyu yépp nag jàppal ne dëkk nga ngi ci basmala boo waxee basmala rek tudd nga mboolem ñetti junne turu yàlla ya malaaka ya xam ya yonantu ya xam yi tasaare tamit ñetti téere yi li ko firndeel fukki xaraf yi ak juróom-ñeent xaraf fu ci nekk benn turu yàlla lay junji loo commencé woon bisimi boo seetee baagi mi ngi junji turu yàlla bu ñu tuddee Basiir ak turu yàlla bu ñu tuddee Baaqi ak turu yàlla bu ñu tuddee Barbu muy baagi nga jël maanaam siin gi muy junju Samiixu Salaamu nga juñ miim gi muy junju Maliku nga jël alif gi muy junju Allaahu nga jël laam gi muy junju Latiifu nga jël maanaam haa gi muy junju Haadi nga jël raa gi muy junju Rasaaqu nga jël maanaam xaa gi muy junju Xaliimu nga jël nuun gi muy junju Naafiu kon mel na ni ku tudd yàlla ci bés bismillahi rahmaani rahim tudd nga yàlla ci turam yépp moo tax bismillahi rahmaani rahim mooy lépp yonent bi nee na guddi gi ma rañaanee damaa dem ba ñu gaaralal ma aljana gis naa ko ma dem ba ci kanam ma taxaw gis gis ay sewnde ñeenti sewnde yoo xam ne ñu ngi ball rek di yoon benn bi ndox la benn bi soow la benn bi lem la benn bi sàngara la ma laa Jibril ne ko ñeenti sewnde yii di daw fan la ñu bàyyeekoo ak fu ñu jëm Jibril ne ko fi ñu jëm de xam naa ko waaye fi ñu bàyyeekoo xaw ma ko xam nga fan lañ jëm mooy kawsar jële yàlla dëxal na innaa ataynaakal kawsar waaye fi ñu bàyyeekoo nag xaw ma ko ndax dangaa bëgg ko la ko xamal mu ne waaw mu toog rek mu ne mel na malaaka ñëw ne ko gëmmal mu ne man Seydina Muhammad ma gëmum mu toog ba ci kanam ne ma xoolal ma xool rek taxaw ci ma seen benn xubba bu rëy ba ma gisee xubba ba mu ne ma ñëwal ñu dem maag moom ba ñu jub xubba ba mu ne ma duggal ma ne ko naka laay duggee te ñu tëj buntu bi mu ne ma waxal bismillahi rahmaani rahim mooy caabi bi ma wax ko rek dugg ba ma duggee fekk naa xubba bi am na ñeenti koñ yi mu ne yaatuwaayu xubba bi bu ñu jëloon àdduna li ci biiram lépp sànni ko ci xubba booba day benn nen boo sànni ci ab àll ci yaatuwaay mu ne nag waaye ñeenti koñ yi koñ bële fekk naa maanaam nañ ca bind allahu nañ ca bind kon bisimi miim googa ndox di ca génnee beneen ba nañ ca bind allahu maanaam haa googa di haawu saxiira ga soow di ca génnee beneen ba di rahmaan ñeen ca bind ca miim ga maanaam sàngara di ca génnee beneen ba di rahimi miim ga dañ ca maanaam ca miim ga asal muy lem ba nga cay génnee ci laa xamee ndeke cosaan yépp ci wërsëg yi ci xéewal yi mi ngi tax ñu ci basmal moo tax sax ku koy sikkar am na ci ay limam yàlla mën na laa teqale ñàkk loo soxla rek yàlla faj ko moo tax mag ñi ci basmala daanañ ci def lu nekk kon nag bismillahi rahmaani rahim ngoo
moo tax mu ne bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna fii ci àdduna yàlla rahmaan la tudd dana xëpp xéewalam ku ko weddi ba mu ëppale ko ki ko gëm parce que yàlla konte wut àdduna waaye arrahim yi mooy buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira bu àllaaxira jotee nag yàlla rahim rek lay tudd ña ko doon jaamu mu nangu seen ak njaam rek lay dugal aljaana yàlla nañ ca bokk boo seetee kon rahmaan moo gën a matale ndax xéewal ak àdduna yàlla tënkut ko ci ñu ko gëm ñépp rek dana xéewal mala yi malaaka yi jinne yi njanaaw yi nit ña ñoom yéeféer yaag yépp léegi-léeg xéewalam ya dana ko tuur ku ko weddi ba ko ëppale ko ki ko gëm léegi-léeg ki weddi yàlla am wér gi yaram boo xam ne ki gëm amul ko léegi-léeg mu am njaboot ci doom ki gëm amu ko léegi-léeg mu ami milliard loo xam ne ki gëm yàlla amul ko yàlla moo konte wut àdduna ba yonent bi nee na mbaggam yoo bu fekkoon ne amoon na poids ci yàlla ba toon àdduna bu amoon poids ci yàlla ba toon ni mbaggam yoo mu ne kon yéeféer du fi naan juraata maa in goo xam ndox waxut kaas sax goo xam ndox la wax moo tax daana wax ne àdduna médd la ay tan rek ñoo koy xëccoo moo tax yàlla nag yëkkati wërsëgu àdduna jox la ko loo bëgg a faj mu faju tekkiwu ne yàlla dafa jubóog yow de yàlla xëy na tamit wërsëgu àdduna say soxla yu jafe loolaa mu dëgër tekkiwu ne yàlla dafa laa jéppi kenn ku ne ci yéen ñaar nattu la kii jox na ko seet ba xam ndax dana ci def lu baaxam déet kii xëy na ko seet ba xam ndax dana soxoram déet kon rahmaan moo gën a matale ndax xéewal la boo xam ne ñépp a ci yàq moo tax yonentu yàlla ibrahima ku xaw a fiir la ci waxin bi mu tabaxee màkka mu mel na mu war a mel dafa ne yow yàlla képp ku dëkk ci dëkk bi di jullit wërsëgal ko waaye ku fi dëkk di ab yéeféer bu ko mosal dara yàlla ne ko wax ak yow tabaxal rek man képp ku dëkk ci dëkk bi ku weddeeg ku ma gëm laa yemale ñépp laay jox danaa jox ñépp moo tax ma ne ko warzuq ahlahu mina samaraat man amana minhum billahi wal yawmil aaxir yàlla ne ko qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan waaye summa adtarruhu ila azaabi naar wa bi'sal masiir kon àdduna faaliwu ma ko ku fi ne rek naa la jox fekk yaa ngi fi rek naa am lu ma la jox waaye jox gi ma la ko jox nag tekkiwut damaa jubóog yow waaye gis nga rahim kon moom mooy ñi ko gëmoon rek di ko jaamu mu nangu seen ak njaam waaye boo leen seetee ñoom ñaar tamit rahim a xëpp doole ba tey ndax rahmaan yërmande juñ kooj la rahim yi nekk yërmande juñ koojut parce que yërmande àllaaxira koojuñ ko amul feebar amul ñàkk amul dégg lu la naqari amul gis maanaam lu la neexul lépp rek maanaam lu neex lay doon àllaaxira nag la muy àdduna nag la yërmande ji rëy rëy dafa boole ak lu ñu kooj léegi-léeg nga dégg loo xam ne bëggoo koo dégg donte maanaam sa xaalis a ko jëndoon léegi-léeg nga gis loo xam ne bëggoo koo gis donte yaa ko jënd ci sa xaalis léegi-léeg tamit ci ni ñu ko mën a misaalee mi ngi mel ni rahmaanu àdduna dafa mel ni malade bi ak médecin bi xam nga tey malade bi dana feebar ñi bindal ko ordonnance yoo xam ne wax dëgg yàlla dana naqari ci moom ba du ko bëgg a naan bu doon sax ku ñu contrôlé wul mu nekk xale buy ay per wala ay piqûre dafay mujj sànni ko wala mu feebar boo xam ne li mu laaj foog ñu xar biir bi xam nga loolu bokku ci yërmande dañuy xotti sa biir bi te dañ laa yërëm aha kay yërmande la ndax buñ xaru biiram bi mën na caa doxee dee ñu ngi koy opéré waa duñ ko opéré mën naa dee kon rahmaanu àdduna noonu la mel yërmande la mais dañ koo kooj dana dem ba jaxase lu naqari ak lu neex xale bi tamit nga jur bëgg ko ci sa xol ëmbal ko sa bopp yërmande terewul yaa ngi koy dóor lu tax da nga koo yërëm ndax dangaa bëgg bu ëllëgee mu baax mën a tegu ci yoonu siraatul mustaqim waaye rahim yi nag moom amul loolu yërmande duñ kojut la lépp maanaam dafa seetlu neex ci looy xool looy dégg looy laal looy gis amul dara lu lay naqar lu lay mën a déranger moo tax kon mu ne bisimilah sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira alhamdu mbooleem cant yépp lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamina yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeefi de boo seetee sant al gi ñenn ñi dañ koo def muy alu istigraqiya moom la fuqahaa yi d'accord bu fekkee ci awliyaa yi la mutasawwifuna yi dañuy jàpp ne al gi ali ahdiyu la ñoom dañ ne yàlla dañoo digal ne nañ ko sant bam ñu digalee ne nañ ko sant ñun ñu lottu ci sant ko ndax yàlla kenn mënu ko sant ndax boo ko doon sant gannaaw bi ñu ko santee sant ko sa sant ña cee waraat loolu la ko yonentu yàlla Moussa waxoon yow yàlla yaa ma digal ma sant la te li ma jox ba ma lay sant yaa ma ko jox te soo ma ko joxee ma jëfandikoo ko ci li nga bëgg ba santaat la sant ko ga beneen sant da cay war yàlla na ne ko xam gi nga xam loo rek sant la léegi nag ba nañu kon nañ ko sant ñu lottu ci sant ko moom mu sant boppam bi mu santee boppam ne nañu sant leen ma ni ma santee sama bopp moo war a ñu jël al gi def ko muy ali ahdi yu mooy sant gi yàlla santoon boppam digal ñu ko cee toppandoor ba tey moom moo ko moom ñenn ñi di fuqaaw yi ne al gi alu istigraaqiya la mooy dafa labal xeeti sant yépp
muy ñeent muy yàlla mu sant boppam yàlla njëkk a sant boppam bi mu bindee asamaan bind suuf bind mala yi bind malaaka bind li fi nekk lépp dafa sant boppam ne alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda ñaareel bi mooy yàlla mu sant jaamam ndax yàlla bu la digalee lu baax nga nekk ca mu tere lu bon nga bàyyi ko foog mu sant la ndax am na ñu muy reggal moom yàlla te mënu leen régler nanguwul yàlla régler leen moo waral mu sant ayuba dugal ci képp ku mel ni ayuba ne ni'mal abdu innahu awwab ñetteel bi mooy tamit jaam bu sant yàlla parce que tamit baax ak jàng alquran ak wax lu baax kenn mënu ko lu dul da nga ko jaarale yàlla la ci dimbale moo la defal tawfiq moo tax nga ne alhamdulillahi alladi hadana li hada ba ca tegu nag mooy yàlla lépp lu mu lay defal ci moyen bu mun di doon ci xam-xam ci njëriñ ci nit rek lay jaar door a mën a ñëw ci yow amul kenn ku mën a jariñ sa bopp lu lay yàlla jox rek ci loxoom nit lay jaar ñëw ci yow léegi nag yàlla ne boo santee nit kooka mel nga ni sant nga ma man yàlla sant yëpp yàllaa ko moom waaye boo jëlee sant tamit gannaaw ba mu nekkee ñett la ñu ngi koy mën a defee ci ñetti organes yi benn nga sante yàlla ci làmmeñ wala nga sante yàlla ci xol wala nga sante yàlla ci yeneen cër yi sant yàlla ci xol moo ci ëpp doole moom la alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa min allahi lépp lu ngeen am ci xéewal ngeen yëg ne man yàlla maa leen ko jox rek kooku sant la bul yaakaar ne sëriñ bu baax la ko jox yaay ju baax baay ju baax yooyu yëpp sabab la waaye dugal na ñoo joxe yàlla rek a joxe kon yëg gi nga ko yëg rek kooku sant la beneen bi ci tagu mooy bu la yàlla mayee moyen maanaam nga toog lekk ba suur ne alhamdulilah rabbil alamin passé wul sa mbaxana mi fexeel ñu xiif lekk yàlla may la xam-xam nga toog naan alhamdulilah fi hadana demut fenn fexeel ba ñu réer xam yàlla tamit may la xel mu rafet nga loo dugg génn ca nga jàpp naan maa ngi sant yàlla sama xel mi demut fenn fexeel ba ñu dof ñu muus ñi nga xam ne yeewuhu ñi leen di nax fexeel ba bu leen kenn mën a naxati su boobaa kon loolu mooy sant yàlla ci effort bi la yàlla defal moom la yàlla waxoon waa kër daawuda ne i'malu ala daawuda shukra bi ci gën a suufee nag moo gën a bëri ci ñun mooy sant yàlla ak làmmiñ rek lekk ba suur ne alhamdulillahi rabbil alamin yor oto alhamdulillahi rabbil alamin kooku nag moo ci gën a suufe moom la alquran ne fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis kon ñetti sant yi la waaye ñetti sant yëpp boo ko seetee ñaar lay tënkuwaat sant benn mu nekk guñ tënk wala muy guñ tinki guñ tënk Malik moo wax ne moo gën moo nekk ci alquran Shafi'i ne guñ tinki moo gën dañ cee coow lu yaatu Malik nee na sant yi gi ñu tënk moo gën mooy sant nga yàlla mais da nga koo tënk ci xéewal da nga yor oto bu bees sant yàlla ne maa ngi sant yàlla mi ma wërsëgal oto bi alhamdulillahi alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wala bi maanaam nga sol yére bu bees sant yàlla ne alhamdulillahi alladi kasani hada wa razaqani min xayri hawli minni wala quwwa wala bi maanaam nga lekk ba suur sant yàlla ne alhamdulillahi alladi at'amani wa ashba'ani wa asqani wa arwani kon loola da nga koo tënk kon sant yàlla ngir lekk wala nga sant yàlla ngir oto wala nga sant yàlla ngir dëkkuwaay Maalim ne moo gën Saafi ne ko déedéet kon dafa mel ni yàlla bu la joxutoon dëkkuwaay wala joxul la woon waruwaay wala joxul la woon lekk wala amul ko woon ba di ko joxe day mel ni kon xëyowul sant Maalim ne ko nag sant guñ tënk rek nekk ci alquran amul genn yàlla gu mos a wax sant ci alquran te tegul ci ne nanga ma tax gisoo sax yonent yàlla Ibrahima ba muy sant alhamdulillahi alladi wahaba li ala al-kibari Ismail wa Ishaq kon ne maa ngi sant yàlla dem naa ba màgget yaakaaruma woon doom mu may ma doom ba bayaale ma sët kon kooku da koo tënk gi nga wax léegi tamit ne alhamdulilah la fii lu tax nga ne hadana li hada yàlla moo ma gindi ci lii kon da nga koo tënk ba ci alhamdulilah gis nga koo tënk ndax yaa ne alhamdulilah ne lu tax da nga rabbil alamin te man kat ci alamin laa bokk kon guñ tënk rek a nekk ci alquran Shaafi'i yu ne guñ tënkee gën parce que moo gën a ñàkk intérêt mooy boo xam ne rek da nga ne sant yàlla rek yonent bi ne def na yëpp sant na yàlla ci guñ tënk santaat yàlla ci guñ tënk ndax daana wax ne alhamdulilah ala kulli haal man daal maa ngi sant yàlla ak nu mbir mi mën a demee kon googu mooy guñ tënk kon mooy rabbil alamin alamina mooy monde yi yàlla am yàlla ku bëri monde la am na ñu jàpp ne am na 360 ci ay monde waaye nag 60 yi rek ñoo ñi xam yàlla di ko jaamu waaye 300 yëpp daanaka xamuñu dara xamuñu sax ne yàlla am na xamuñu sax ne ab yonantu am na ñooña maanaam Zul Qarnayn dajee woon ak ñoom di leen woo ba muy def tukkee moom dañ ca yeggi buñ ca yeggee ci fam leen fekkoon yëpp ci àdduna bi waaye gis nga ko tamit ñenn ña ne yàlla li mu am ci monde fukk la ak juróom-ñett 18 monde la am adduna bi ñuy tudd benn la ci mais li gën a siiw mooy bu njëkk bi moo tax mu def ko alamina alam ci la bàyyee ko moom nag mufrad bu amul jamo la booy wax jamo ji alam mufrad bi tamit alam léegi nag bu ñu ko bëggee jamo dañ koy def rek jamo muzakkar saalim yi yéegal ko ca te mooy rafaayee waaw lu muy defati rek yaa moo tax mu ne alamina alamina nag boo ko doon seet ci alquran ñëw na ci baat bi fanweeri yoon ak juróom-ñaar ci la baatam alamina ñëw ci alquran kon yàlla moomu arrahmaanu mooy xiwal arrahmaani mooy xiwalaa kon bépp mi def ci àdduna rahimi mooy xiwal koo sob ci àllaaxira rahmaani gii mu baamu ci la borom xam-xam yu bëri sukkandiku ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha ñu ne luy seen tegtal ñu ne bu bokkoon ci fatiha yàlla du ko gaaw a baamu wat ni
ndax yaa jàngoon léegi ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin waxa rahmaani rahim Cheikh na Tidiane Chérif ne ak kañ ci fatiha la bokk ñaari rahmaani rahim yi bokkuñu lu leen tax a jug rahmaani rahim di nekk ci bismillahi rahmaani rahim dafa sax dàkk ci jëmmi yàlla ja abalut ko kenn gi nga xam ne nag mooy rahmaani rahim gi nekk ci saar bi melo la woo xam ne da koo abal ay jaamam able googa ci la bàyyi di yërëmee doomam ku ko abal yàlla ci lay doom di yërëmee waajuram ci ngay fekkee ku ñàkk nga yërëm ko fi ngay fekkee ku am problème tamit nga yërëm ko moo tax yonent bi wax ci hadis ne yàlla am na téeméeri yërmande juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñeent yëpp denc na ko ba àllaaxira benn ba rek la wàccee ci kaw suuf ñu ci yërëmande kon moo waral kon fatiha bismillahi rahmaani rahim ci la bokk moo waral kuy julli boo ko mënee dee wax bismillahi rahmaani rahim li ko waral imaamu Shaafi'i dafa ne aaya la ci fatiha te ku bàyyi aaya ci njërëm mi ci fatiha dangaa war a sujjóot qabla salaam boo ko waree sujjóot ba teqali ko place ba mu yàgg julli nga yàqu na waaye nag amul kenn ci borom xam-xam yi ku wax ne bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee si julli nga yàqu na amul kon nag julli gu wér ci borom xam-xam yépp moo gën a dal xel julli goo xam ne dafa wér ci ñii te wérul ci ñii buñ demee ci yéen bismillahi rahmaani rahim danaa ko gën a tinki wax la ñaata ci ay saxaaba ñoo d'accord ne dañoo war a wax bismillahi rahmaani ci julli danaa la wax tamit ñi nga xam ne ñoo d'accord ne waruñ koo wax gannaaw bi ñu d'accord ñu wax ne dañ koo war a biral donte ne julleeg biral la bu yeelu ñu yeelu ko ak ñi wax ne dañ koo war a yeelu donte julleeg biral la te ñuy commencé ci fatiha insha allahu rabbi suñu dar suy dañ ca mën a yegg ca loola ngir li nga xam ne du tink lu yaatu la kon rahmaani rahim a ngoog baamu waat na ko ngir xir ay jaamam bëgg ñu bëri luñ koy tudd ndax ku bëgg dara dangaa war a bëri loo koy tudd waaye nag damaa bëgg yàlla te doo ko tudd lu bëri moo tax nga tuddoon ko fële ca saar wane rahmaani rahim yàggaa tudd dara nga waxal rahmaani rahim fu bëgg dara dangaa war a bëri loo koy tudd yàlla mooma nag boo ko xamul maaliki yow mi diini mooy buurab bi sa fayba kenn du fa nekk mooy moom bi sa fayba boo ne maliki yow mi diini mooy buurab parce que bi sa fayba moo tax ñaari njàngin la ñi dañu jàng maliki ñu jàng maliki boo ne maliki fanweeri yiw ngay am ndax yu doon toone alquran ku ci jàng xaraf bu nekk da nga am fukk ci yiw maliki nag ñetti leetar la mooy miim laam kaaf fanweer ngay am kon boo ne maliki ñeen fukk ngay am parce que ñeenti leetar la kon maliki moo ëpp yoon ku wax maliki yaa ëpp yoon ki jàng wax maliki waaye nag ki wax maliki moo ëpp doole ki wax maliki li ko waral mooy maanaam malik moo ëpp doole malik parce que malik mooy tekki ku moom malik mooy tekki buur waaye dama ne nit mën naa moom te fekk du nekk buur waaye ku nekk buur rek moom nga man ngaa moom kër moom oto moom ay yére moom maanaam ab tere waaye taxul nga moom dëkk bi nekk buuru dëkk bi waaye nag boo nekkee buuru dëkk bi rek terewul loolu lépp mën nga ko am kon maliki moo ëpp doole waaye maliki moo ëpp yoon léegi nag maliki yow mi diini yàlla moom mooy buurab bi sa fayba fii ci àdduna am na fi ñu yàlla takk neeral ca nguuram nga waaye bu yow ma xiyaamee dafa wax li ma nil mulkul yow ma ñëpp noppi kenn du ñemee sokkat tey kan nga fii buur ñëpp noppi ay xat yu limu mu ne al mulkul yow ma lillahi al waahidil qahhaar moom kenn mu tontu boppam ne tey buur man rek maa ko doon man yàlla moo tax nguur takk neeral yàlla la yàlla nag comme abal aw meloo muy takk neeral waroo koo fooye fexeel ba yërëm sa population bi amal leen njëriñ gisoo yàlla mi nga xam ne mooy buur ni mu amalee njëriñ kii bi ni mu amalee njëriñ ay mbindeefam parce que alquran dafa nekk ci da nga toftale xam nga tey dangaa njëkk a wax ne man de maa ngi sant suñ kilifa gi moom nga ubbee fatiha ku am kilifa gu mat kilifa war nga koo sant ne alhamdulilah maa ngi sant suñ kilifa gi maa ngi sant suñ borom kër gi borom kër gu mat borom kër bëggul maanaam dépense bu manqué duñ la coupé ñàkkoo dara war nga koo sant mu mel ni dañ la laaj ne la waa yoon lu la sa borom kër gi defal ba nga taxaw di ko sant nga ne ko sama borom kër dafa bëri njaboot ku bëri njaboot ñii soxna yaa ngi ci kër gi taalibe yaa ngi fi njaboot yaa ngi fi maanaam doom yi tabaarakallaa surga yaa ngi fi ndax mooy rabbil alamin ku bëri njaboot la nga ne ko bëri njaboot dee yomb na est-ce que am na dépense xam nga nit dana bëri njaboot te fekk amul dépense mu ne pour borom kër gi nga tax may sant li mu bëri njaboot dafa jaare du am dépense te ñeme dépense ndax mooy rahman ñëpp lay jox amul ku yeewoo ci kër gi ku xiif ñëpp ñu ne ko waaw ndax dépense ab tay rek la am est-ce que am na dépense ab ëllëg parce que am na ñu am dépense ab tay mu neex waaye suba duñu fande mu ne kay am na dépense ab suba muy arrahim kon nag comme nag ku am borom kër gu mel ni li la waral mooy nga jaajëfal ko ne ko nag léegi maliki yow mi diini borom kooku mooy borom kër gi nga xam ne moo man ci borom kër yépp ndax mooy maliki yow mi diini léegi nag ku am borom kër boo xam ne nii la mel soo nekkee njaboot gu baax lenn rek moo la war a dese ci moom ne ko ñu ngi sa gannaaw wan ñu fan la ñuy xëy yi yàlla ne fenn rek laa bëgg ngeen xëy mooy jaamu ma ak dimbali ko ma mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo waral di nga alquran dafa taftaloo lool moo tax ñu ne ko iyyaka yow dong kott na'budu la ñuy jaamu wa iyyaka yow kott dong tamit nasta'in la ñuy dimbali koo ci jaamu ga ulamaawu sharia ak xaqiqa fii la ñu wutee ulamaawu sharia dañu jàpp ne ñoo jaamu yàlla
ulamaawu xaqiiqa jàpp ne dañuy dimbali ko yàlla ca jaamu ga waaye ku yàlla bàyyi sa bopp rek nga suux kon gis nga ko ñoom ñaar duñ benn waaye gis na benn bu ci nekk yàlla jëf na ca lu xéeme xoolal waa jii di jaamam yàlla bi yàlla ni mu màggee ak li mu ko defal yépp mu ifraatal ko wéetal ko ne iyaaka waxul iyaakum moom muy kenn jàngal bi ku màggal boppam ne naabudu te waxul ne iyaakum naabudu waaye dafa ne iyaaka naabudu kon boppam la jël def ko muy jamoo mu jël yàlla mu fatal ko lu tax nag loolu mooy wéetal yàlla ji moo jeexital ci moo fees xolam bi yàlla rek la gis ne kenn la ba mu feesee xolam bi nag moo dem ba mënu koo nëbbu mu mujj fesal ko ci làmmeñam bi ba tax na ba mu koy joxañ sax da koo jox damiru xitaab boo xam ne kenn la ne ko iyaaka yow kottu dongo waaye waxul iyaakum waaye tamit boo gisee mu jël naabudu def ko muy jaboo mu mel ni moom mbooloo dafa fekk kenn la nit ku nekk kenn nga waaye du xool lenn ñun ñëpp kenn lañ waaye duñu lenn kenn ku ne ci ñun yàlla dalaa maanaam composé ci ay organes yu wutee te organe bu ne li ko yàlla sant mu war koo jaamoo yàlla bokkut ak moromam na mu war a jaamoo yàlla organe ak xol moo war a fas war a teewlu jaamu gi organe bët nay xool lu rafet organe nopp nay déglu tànk nay dox loxo nay làmb demeet moo tax nag mu jël ko def ko muy naabudu ne man ba ma nekkee di kenn waaye duhuma lenn maag sama organe yépp xommatu nañ di la jaamu yow yàlla yow kenn waaye tamit man ak sama organe yépp bokk nañ tamit di la dimbali koo ci jaamu gi ndax boo ñu bàyyi tamit ñu sura waaye tamit dégg nga ci aay ji ne ku bëgg loo dugg yàlla def ca yërmande del ànd ak mbooloo ci la yërmande nekk di lekk ndoor ak nit ñi di tukke ndoor ak ñoom di tooga ndoor ak ñoom di julleeg ñoom di waxtaan ak ñoom waaye ku beddee ko yonantu bi nañu bett la ci safara ñaari yonantu wane nañ ko benn yonantu bi dafa génnee boppam ca mbooloo ma yàlla rocc ci yërmandeem mu échec ca loola beneen yonantu bi dugal boppam ca mbooloo ma yàlla dugal ci yërmandeem mu réussir ca loola yonantu ba lee moo doon yonantu yàlla Muusaa ku dëgër la bi ko ba mu dajee maanaam xadir laaj ko ne ko ndax li ma lay imposé nga bëgg a soppeeku sama taalibe ndax danga mën a muñ mu ne ko danaa muñ def boppam muy kenn ne ko sa tajidu nii insha allahu saabiran def boppam muy mufrad waaye muñut waaye gis na yonentu yàlla Ismaayil lañ ko santoon moo gën a jafe moo doon nangoolu tëdd ñu rendi la xanaa kay ànd ak nit muñal ko tëdd ñu rendi laa ko gën a jafe waaye moom mu fexee ba jël boppam dugal ko ca mbooloo ma moo waral tamit muñ na nangu ñu rendi ko ba mu ne sa tajidu nii insha allahu mina saabiri kon dafa ne mina saabiri moo waral muñ na kii dafa ne saabiran moo waral tamit muñut kon ku bëgg loo duggati yërmande yàlla dugg ca del ànd ak mbooloo yàlla nag li moomoon ci fatiha jeex na léegi fatiha li ko dara ci alhamdulilah ba ci nastainu yàllaa ko moomal boppam ndax yépp ay melokaan la yu ñuy tàgg la sant nañ ko bàkk nañ ko wax tudd nañ yërmandeem ja ak dëxalam ga tudd nañ nguuram ga wan nañ ko ne yow la ñuy jaamu ba mu paree nag mu ne man li ma moomoon jeex na yow jaam bi seetal loo bëgg ma defal la jaam bi nag bu ko yàlla bàyyi woon ak boppam musiba am jaam bi tamit mel ni dañ koo déey mu delloo yàlla ne ko wax ma li ma lay ñaan pour nga defal ma ko ndax bu la yàlla bàyyi woon sa bopp da nga fay nekk may ma kër may ma jabar damaa bëgg a dem Amérique nangam ak nangam mu ne ko yooyu yëpp xamul solo ñaan ma njub rek boo xasee am du ñàkk ko daal moo tax mu ne ko ihdina siratal mustaqim yow yàlla jubal ma rek ndax njub mooy bénéfice boo xam ne bët bu sa nga bénéfice du jeex mukk njub mooy loo xam ne boo ñàkkee keroog nga gën a am bitig bi nga dëkk tey bu fekkee dangaa jub boo demee leb boo amee dem fay boo ñàkkee day mel ni am nga ndax dana du feeñ boo demee rek mu jox la njub tamit moo la mën a may heure bu la neex nga génn mbedd bu la neex tamit nga xuus tey bari na ci nit ñoo xam ne duhul heure bu leen neex ñu génn lu leen ko may jubati am na ci ñoo xam ne tamit maanaam fu bari mu dina soppeeku fóorus bu taxaw seen kanam tàkk dañuy stoppé da ngay ànd ak ñoom ba ci kanam ñu ne man kat fii sama sens yu interdit te doo gis maanaam benn foo bu tàkk kon mujj nañ wa daqat alayhimul ardu bimaa rahubat kon soo jubadee lu suuf si yaatu dana mujj xat ak yow boo jubee nag fi nga dëkk lu mu xat-xat dana mujj yàqu ndax fu la neex dem fu la neex toog ànd yow kenn doo am benn problème moo tax mu ne ko kon ihdina yàlla nga ñu jubal siraata ca yoonu almustaqim way aji jub kocc moo waral njub rek la yàlla may soppeem waaye lu dul njub rek yàlla mën na koo may noonam ba noonu ba xëppale ko soppeem mais njub moom soppe rek koo gis mu jub rek yàlla bëgg na ko waaye yeneen yi ci des yëpp di ay poñet ki weddi yàlla mën naa dem ba xëppale ko ki gëm yàlla mu ne ko wan yoon mu ne ko siraat la si ne mooy yoonu gaa yi nga xam ne ana am ta xéwe nga alayhim ci ñoom xayril maxdubi duhul ñu mere ña ngir ak maanaam dañ leen a mere ci ñoom ngir mankil xayril maxdubi duhul ñu mere alayhim ci ñoom ngir mankil wala daal yi na duhul ñuy réer ñuy commi ña ngir ak ëppal gis nga yàlla kenn la fatiha kéemaan la xam nga ku am njaboot jàppal ne ñett nga njaboot danga am njaboot boo xam ne dafa day dem ci loxo du wax mukk lu mu war a wax du la ëppale tamit li nga doon dana d'accord nit nga baax nga waaye du ëppale la li nga doon mooy njaboot bi am ci loxo
waaye tamit ku am njaboot da nga am njaboot boo xam ne dalaa gëm a gëm fonk la ba ëppale la li nga doon waaye tamit du ñàkk nga am njaboot boo xam ne dañ laa manqué yaa leen di jox ñi lekk waaye faalewuñ la te buñ la fekk benn mu nekk ci soxna wala ci doom wala ci jarbaat bu ñu xëy sax duñ la nuyu keroog ba nga leen gën a man keroog lañ la gën a tëri yàlla nag yëg ne ñetti njaboot la am na ci njaboot boo xam ne dañoo yem ci loxo am ci njaboot boo xam ne dañoo ëpp loxo am ci njaboot boo xam ne dañoo manqué loxo noonu tamit la amee ci yàlla la amee tamit ci yonantu yi am na ci yonantu boo xam ne ñu tuddee yonantu yàlla Lut daana toog di waaraate rek soxnaam fekk ko fa ne yëkkati kuddu luus gi rek dóor ko ne ko li ma la xamal ñi la wër buñ la ko xamaloon kenn du la dégg nit ñi jug bëgg koo dóor mu ne dee rek bàyyi leen ko moom rek laa desee fu ma yàlla bindalee ci yàlla kon léegi-léegi yàlla may la doom wala njaboot bu doy waar fekk yàlla nga ci jublu la ci bindal ci yàlla kon yàlla ñetti njaboot la am njaboot gi nga xam ne dañoo yem ci loxo mooy yonantu ya waliyu ya julit ñu baax ñi ñooñu mooy siraatal lazina an'amta alayhim nga xam ne li yàlla moom rek lañ koy jox duñ ko manqué duñ ko ëppal geneen njaboot ga dañoo ëppal dañoo manqué li yàlla leen di jox ñu lekk def lu nekk waaye teguñ yàlla fenn ñooy xayril maxdubi alayhim parce que ñoom mooy yahud yi dañoo manqué li yàlla ba jàpp ne yonentu yàlla Isa judduwut ci yoon kon ñooñu dañoo manqué nañ nitu yàlla te ku manqué nitu yàlla manqué nga ki ko bind yonentu bi daana wax ne ku xeeb mbindeef rek xeeb nga ki ko bind man xaqaral xalqa faqad xaqaral xaaliquhu bi ci tegu tamit wala daal yi na ñoom dañoo réer commi mooy nasaraan yi ba ëppal yàlla lim doon taxaw ne Isa doomi yàlla la ñeen ne Isa yàlla la Maryama yàlla la yooyu yëpp kon dañoo ëppal kon ñetti njaboot ñi nag ñun dañuy ñaan ñu ne ko yow yàlla boole ñu sa njaboot gi xem ci loxo te mooy ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim waaye bu ñu boole ci ñi la manqué bu ñu boole ci ñi nga xam ne tamit dañoo ëppal parce que njaboot gu ëppal baaxul sëñ Babacar Si daana wax ne soppe bu nitee moo ma gënal soppe bu dofe wala sa daana wax ne maanaam noon boo xam ne dafa nite ba pare moo ma gënal soppe boo xam ne dafa dofe parce que nit ki bu la soppe ba pare dofe di wax lu mu war a wax fu ne mu dem day war da lay juralal ay noon waaye te bu la nit ki bañee te fekk ku nite la mën naa dem ba nitee nga yóbbu ko mu bëgg la kon mag ñi kenn du ñoom kon faatixatul kitaaba ngoog nekk loo xam ne lu yéeme la ma jaaral ci jaar bu gaaw nag léegi ñi ñaan moo tax mu ne alhamdulillah bisimilah sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira alhamdu melowu sax te rafet li laay ñeel na yàlla rabbil alamina yàlla miy borom mbindeef yi arrahmaani mooy buur bi nga xam ne ku bëri yërmande la ak xéewal rahimi tey xéewal ku ko soob ci àllaaxira maliki yow mi diini mooy buur bi sa fay ba iyaaka yow kott dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka yow kott dong nasta'iinu la ñuy dimbali ko ihdina yàlla nga ñu jubal siraata ca yoon wa mustaqim wu jub kocc wa mooy koo xam ne waxam jub na xolam jub na jëfam tamit jub na ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen wax jub na waaye seen xol jubut am ci ñoo xam ne seen xol jub na waaye seen wax jubut am ci ñoo xam ne seen xol ak seen wax jub na waaye seen jëf jubut ki dégg ki gis waxtu wi jot mu dem noddu waxam jub na waaye ñay julli ji dajeeg moom muy football kooku jëfam jubut noonu ko koy xiyaasee ba lépp jeex moo tax mu ne ko siraatal lazina mooy yoonu gaa yi nga xam ne an'amta xéwe nga alayhim ci ñoom gayril maxduubi juhut ñu mereña di yahuud yi alayhim ci ñoom wala daalina juhut ñuy commi ñu réer ña di nasaraan ya kon gis nga fatiha rek moom kenn fukki attey balaaxa mi ngi ci def na xusnul iftitaax ni mu ubbee saar dafa rafet muy sant ak baraatul matlaq maanaam kii tàkku feeñu waay commencé waay bi dafa yéeme waaye def na tamit xaabaabal muy mubaalaqa fi sanaa di ko xam le mooy alif ak laam bi istiraaq la waaye def na tamit talwinul xitaab ndax boo seetee ci fatiha bi ci gisin mbind mi xabariya la waaye nag insha Allah lañ ci namu maa li fa nekkoon mooy quulu alhamdulillah def na lixtisaas ci naanam lillaahi def na xasaf xam nga siraata ñëw na ñaari yoon waaye ñett la woon siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim waaye maanaam siraata xayril maxduubi ñi xasaf benn siraat ba gis nga ko tamit def na lu ñu tuddee taqdim ak taaxir boo cetee maanaam fexal ji moom la jiital ak faa'il ji ci mafool mi maanaam mafool mee jiitu muy xasru muy iyaaka moo jiitu na'budu te na'budu ka la wala maanaam na'budu iyaaka mu jël nag iyaaka def ko xasru mu jiitu def na tamit tasriix mooy leeral gannaaw ba mu lëmalee ba mu ne siraatal mustaqima yoon mu jub kocc wa ñu ne ko xamuñ ko mu ne mooy siraatal lazina an'amta alayhim ngir xamee loo ñu ko mooy yoonu gaa yu baax yi nga xam ne waxut gaa yi nga xam ne dañ leen a rey waxut ñi nga xam ne dañ leen a dóor waaye dafa ne mooy yoonu gaa yi nga xam ne dañ leen a xiwe mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa waaye def na tamit iltifaat ci balaaka bi ñu commencé ba léegi fatiha la da doon wax maanaam damirul xaayib alhamdulilahi rahmaani rahim maliki yawmi diin waaye ba mu ñëwee ba ci iyaaka mu def damirul xitaab ne iyaaka joxañ yàlla ne iyaaka yow kot donc te bu njëkk ba lan fu mu commencé lépp da doon joxañ koo xam ne mel ni nekkul fii def na tamit
talabu shay fekk wal muraadu bihi dawaamuhu sàkk loo xam ne da koo sàkku ne jox ma ko waaye bëggul nga jox ko wenn yoon dafa bëgg mu sax rek di continuer muy ihdina siraatal mustaqim dafa bëgg mu jox ñu njub goo xam ne day sax rek du luy yàqoti mukk du luy jeexati def na tamit sajaxul mutawaasiyu maanaam mutawaasiyu sajaxul mutawaasiyu boo ko seetee def na rahmaani rahim ne siraatal mustaqim def tamit nastain ak daalin kon nastain ak daalin ñoo niroo noonu buñ daanoo rahmaani rahim ak siraatal mustaqim ñoo niroo miin buñ daanoo ko lañ tuddee sajaxul mutawaasiyu kon fatiha li ci nekk yëpp buñ fi doon wax ba suba du jeex